xam nga dañ ne jigéen dafa dëng ni garabu yow bii léegi góor ñi leen raw xool leen ñoom Djiby Dramé ak Pape Cheikh Diallo danga ciy gis benn góor ñaata far lay am day tëddante matin midi soir te xat du damm yemuñu sax régler rek jigéen ju bëgg dara da ngay régler gars yi yërëm la waaw di la teral mais boo tegee xel rek du dem parce que ndeysaan góor ñi yàlla moo leen di dooleel loolu yàlla moo ko wax moo ne man damaa bëgg sama góor yàlla yi dama leen a fonk waaw damaa bëgg sama góor ñi da ngay gis góor goo xamante ne ndeysaan du am xel maanaam góor ñi tamit bokkuñu aussi quoi mën na am xel sax mën na nekk jàmbaar mais day gis jigéen bëgg ko am ci moom yërmande cofeel te li tax muy bëgg ku jigéen kooku loolu teraanga bu la yàlla defal yow ku jigéen ki la ndax ku góor kooku mënoon na gis ñeneen bëgg leen yàlla yabal ko ci yow loolu rek teraanga la nga jàppee ko dof mu yomb ci yow nga jàppee ko dof dafa bëri wax ak dafa salteeg du nangam ak nangam nga ànd ak beneen waay di jëw sa jëkkër waajoo di la dégg nga koy écarter ak muy def lu ko saf ci sa jëmm lu ko neex bëggu la de parce que xam na ne yow amoo bopp góor googu xam na ne yow amoo bopp yéen imaginer ban góor ban jigéen mooy war jëkkëram wala war faram carrément góor di ko takk di ko yóbbu seen kër seetlu leen baax li ma leen wax du am même bu takk taxoon ak jug bu demee ba ci biir du am yeewu leen tuuti góor moom boo ko nobu rek bàyyi ko mu dem wala mën nga mbaraanantu nii mbaraan yu ñàkk fayda yooyu mais bu ko defloo yenn yi baaxul parce que yàlla day sot yàlla dafa bëgg góor yàlla mi waaw yàlla dafa bëgg góor yàlla mi dafa leen bëgg day sot yàlla day sot moo tax góor moom boo ko bëggul bu ko def yenn yi léeg-léeg nga gis ko jigéen jàpp góor di ko maltraité gauche ak droite lu mu yor jox ko téye ko ci benn point waaw xam nga du góor ñëpp a yem am na ñoo xamante ne bandi yu mel ne man kenn du leen ko def waaw man moom am na ñoo xam kenn du leen ko def xalaatuñ ko sax ak noo mën a mel dàqal bien sa njool ca kaw melal lu la neex yoral say caabi oto doo leen yàpp moom garsa lay doon baat ak tontu lay doon ku ne dem mais am na ñoo xamante ne nag yemuñu ndeysaan am na ñoo xamante ne xamuñu loolu waaw góor ñi yemuñu mais loolu du dara faiblesse la rek dañ laa bëgg rek wallahi dañ laa bëgg rek ku la bëgg da la yërëm yow nga xamoo ku la yërëm yaa ngi noonu demal doo taseeg mukk ku mel noonu ci àdduna mukk laa la wax doo taseeg mukk te góor ñëpp a yam dañ lay use ba nga doyal ñu teg la dañ lay tëddee ba nga sonn dañ lay tëddee ba nga sonn di la jay di la wax ju neex naan la yaa fi ne affaire bi yow la boo sonnee ñu seeti sa moroom après màgget ngay def gaa yi romb la fa nga am fi histoire nga jeex na góor ñëpp a yam taat ni mu neexee kenn du ko rejeté góor goo jubli dem mu encaissé mu jël la du ngeen xam seen bopp taaru jigéen sëy la amee góor gu la bëgg bu lay jox xaalis téye ko loolu mooy dëgg nga muñee ko yàlla bu dee dafa ñaaw nga muñee ko yàlla jaamu ci yàlla bu dee dof dafa dofe nga muñee ko yàlla jaamu ci yàlla looloy dëgg waaw xam nga dañ ne jigéen dafa dëng ni garabu yow bii léegi góor ñi leen raw xool leen ñoom Djiby Dramé ak Pape Cheikh Diallo danga ciy gis benn góor ñaata far lay am day tëddante matin midi soir te xat du damm yemuñu sax régler rek jigéen ju bëgg dara da ngay régler gars yi yërëm la waaw di la teral mais boo tegee xel rek du dem parce que ndeysaan góor ñi yàlla moo leen di dooleel loolu yàlla moo ko wax moo ne man damaa bëgg sama góor yàlla yi dama leen a fonk waaw damaa bëgg sama góor ñi da ngay gis góor goo xamante ne ndeysaan du am xel maanaam góor ñi tamit bokkuñu aussi quoi mën na am xel sax mën na nekk jàmbaar mais day gis jigéen bëgg ko am ci moom yërmande cofeel
te li tax muy bëgg ku jigéen kooku loolu teraanga bu la yàlla defal yow ku jigéen ki la ndax ku góor kooku mënoon na gis ñeneen bëgg leen yàlla yabal ko ci yow loolu rek teraanga la nga jàppee ko dof mu yomb ci yow nga jàppee ko dof dafa bëri wax ak dafa salteeg du nangam ak nangam nga ànd ak beneen waay di jëw sa jëkkër waajoo di la dégg nga koy écarter ak muy def lu ko saf ci sa jëmm lu ko neex bëggu la de parce que xam na ne yow amoo bopp góor googu xam na ne yow amoo bopp yéen imaginer ban góor ban jigéen mooy war jëkkëram wala war faram carrément góor di ko takk di ko yóbbu seen kër seetlu leen baax li ma leen wax du am même bu takk taxoon a jug bu ndee ba ci biir du am yeewu leen tuuti góor moom boo ko nobu rek bàyyi ko mu dem wala mën nga mbaraanantu nii mbaraan yu ñàkk fayda yooyu mais bu ko defloo yenn yi baaxul parce que yàlla day sot yàlla dafa bëgg góor yàlla mi waaw yàlla dafa bëgg góor yàlla mi dafa leen bëgg day sot yàlla day sot moo tax góor moom boo ko bëggul bu ko def yenn yi léeg-léeg nga gis ko jigéen jàpp góor di ko maltraité gauche ak droite lu mu yor jox ko téye ko ci benn point waaw xam nga du góor ñëpp a yem am na ñoo xam te ne band yu mel ne man kenn du leen ko def waaw man moom am na ñoo xam kenn du leen ko def xalaatuñ ko sax ak noo mën a mel dàqal bien sa njool ca kaw melal lu la neex yoral say caabi oto doo leen yàpp moom garsa lay doon baat ak tontu lay doon ku ne dem mais am na ñoo xam te ne nag yemuñu ndeysaan am na ñoo xam te ne xamuñu loolu waaw góor ñi yemuñu mais loolu du dara faiblesse la rek dañ laa bëgg rek wallahi dañ laa bëgg rek ku la bëgg da lay yërëm yow nga xamoo ku la yërëm yaa ngi noonu demal doo taseeg mukk ku mel noonu ci àdduna mukk laa la wax doo taseeg mukk te góor ñëpp a yam dañ lay use ba nga doyal ñu teg la dañ lay tëddee ba nga sonn dañ lay tëddee ba nga sonn di la jay di la wax ju neex naan la yaa fi ne affaire bi yow la boo sonnee ñu seeti sa moroom après màgget ngay def gaay yi romb la fa nga am fi histoire nga jeex na góor ñëpp a yam taat ni mu neexee kenn du ko rejeté góor goo jubali dem mu encaissé mu jël la du ngeen xam seen bopp taaru jigéen sëy la amee góor gu la bëgg bu lay jox xaalis téye ko loolu mooy dëgg nga muñee ko yàlla bu dee dafa ñaaw nga muñee ko yàlla jaamu ci yàlla bu dee dof dafa dofee nga muñee ko yàlla jaamu ci yàlla looloy dëgg waaw mënoon na gis ñeneen bëgg leen yàlla yabal ko ci yow loolu rek teraanga la nga jàppee ko dof mu yomb ci yow nga jàppee ko dof dafa bëri wax ak dafa salteeg du nangam ak nangam nga ànd ak beneen waay di jëw sa jëkkër waajoo di la dégg nga koy écarter ak muy def lu ko saf ci sa jëmm lu ko neex bëggu la de parce que xam na ne yow amoo bopp góor googu xam na ne yow amoo bopp yéen imaginer ban góor ban jigéen mooy war jëkkëram wala war faram carrément góor di ko takk di ko yóbbu seen kër seetlu leen baax li ma leen wax du am même bu takk taxoon a jug bu ndee ba ci biir du am yeewu leen tuuti góor moom boo ko nobu rek bàyyi ko mu dem wala mën nga mbaraanantu nii mbaraan yu ñàkk fayda yooyu mais bu ko defloo yenn yi baaxul parce que yàlla day sot yàlla dafa bëgg góor yàlla mi waaw yàlla dafa bëgg góor yàlla mi dafa leen bëgg day sot yàlla day sot moo tax góor moom boo ko bëggul bu ko def yenn yi léeg-léeg nga gis ko jigéen jàpp góor di ko maltraité gauche ak droite lu mu yor jox ko téye ko ci benn point waaw xam nga du góor ñëpp a yem am na ñoo xam te ne band yu mel ne man kenn du leen ko def waaw man moom am na ñoo xam kenn du leen ko def xalaatuñ ko sax ak noo mën a mel dàqal bien sa njool ca kaw melal lu la neex yoral say caabi oto doo leen yàpp moom garsa lay doon baat ak tontu lay doon ku ne dem mais am na ñoo xam te ne nag yemuñu ndeysaan
am na ñoo xamante ne xamuñu loolu waaw góor ñi yemuñu mais loolu du dara faiblesse la rek dañ laa bëgg rek wallahi dañ laa bëgg rek ku la bëgg da la yërëm yow nga xamoo ku la yërëm yaa ngi noonu demal doo taseeg mukk ku mel noonu ci àdduna mukk laa la wax doo taseeg mukk te góor ñëpp a yam dañ lay use ba nga doyal ñu teg la dañ lay tëddee ba nga sonn dañ lay tëddee ba nga sonn di la jay di la wax ju neex naan la yaa fi ne affaire bi yow la boo sonnee ñu seeti sa moroom après màgget ngay def gaa yi romb la fa nga am fi histoire nga jeex na góor ñëpp a yam taat ni mu neexee kenn du ko rejeté góor goo jubali dem mu encaissé mu jël la du ngeen xam seen bopp taaru jigéen sëy la amee góor gu la bëgg bu lay jox xaalis téye ko loolu mooy dëgg nga muñee ko yàlla bu dee dafa ñaaw nga muñee ko yàlla jaamu ci yàlla bu dee dafa dofee nga muñee ko yàlla jaamu ci yàlla looloy dëgg